jullit Cheikh Ibrahima Fall mën naa laa nettali de loo xam ne dama lay wax njëkk a wax muy ñoo xam ne su fekkente ne xam nga kër Cheikh Ibrahima Fall da nga leen xam kenn ki mooy Serigne Saliou Niang dëkkoon Daaru Taneefut dina jaay Serigne Modou Aminta Fall mi faatu bu yóbbul Serigne Saliou Niang ak waajuru sëñ Modou Aminta Fall wu jigéen ñoo bokk ndey ak baay kenn ki mooy góor bu ñu wax Ibrahima Thiam nekkoon njaareem moo ma nettali ci gémmiñam ne ma 1895 la ko bàyyam jébbal sëñ Touba fa Ndar mu nekk faak moom ngir leeral dinaa la waxaale ne la maami sëriñ bii di Alaaji Malik Ibrahima Thiam moom mais nekkoon ak Cheikh Ibrahima Fall nee na diiru la ñuy nekk Ndar bu Alaaji Malik yéenewul ci Cheikh Ibrahima Fall yendu ci Alaaji Malik mosu ñoo teqali ko benn yoon fekk na ba tey Cheikh Ibrahima Fall noddal Alaaji Malik yi xamal ko Alaaji Malik jiite fekk na it boo xam ne Alaaji Malik moo jox ndigal Cheikh Ibrahima mu jiite kon yi ñuy wax nañ ko denc Cheikh Abdou Lahad nee na diw murid la diw tijaan la diw xaadir la tekkiwul lu ñett ñu bokk ndey ak baay ñett ñu bokk ndey ak baay nag bu kenn ka beddi ko bëgg a tam morom ma mi ngi ci caaxaan ne xam nga ne buñ tamee kee tam ko waaw kon kenn xalaatu loon ne Cheikh Ibrahima Fall ak Alaaji Malik xamante woon nañ sax ah kay xamante nañ bu baax te jaxasoo bu baax day wëndëri bu baax moo door a ñëw nag ci laaj bi waaw waaw moo door a ñëw ci laaj bi lii ma lay wax maa nga ak bande boo xam ne Serigne Bara Jenn moom Serigne Issa Jenn moom laa ko ca laaj mu tontu ma ndax moom Cheikh Ibrahima Fall la ko yar laaj naa ko itam góor gi Ibrahima Thiam laaj naa ko itam góor gi Saliou Niang ñu ne dama leen ne yéen kuy seen sëriñ ñu ne ma Cheikh Ibrahima Fall lañ koy wax ma ne ah ngeen di julli nag ñu ne ma Baye Fall du jullee ma ne ah yi ma gis duñ julli ñu teg ca loo xam ne neexut wax ci biir jotaay kon de ñi nga gis ñëpp ñu ne Baye Fall te duñ julli nangam lañu nangam ñu ne jërul wax ba mu ko defee ñoom dama leen fekk ñuy julli ñoom sëñ Saliou ñoom daan tabax jumaa ci daal sani fu dafa tabax jumaa fa laa jullee keroog ba ma koy laaj yi fa laa jullee bi ma ko laajee mu ne ma fii ma nekk bi ma koy laaj sax xam nga ñoom dañoo doy waar bi ma ko laajee mu daal di indil ma leetar Sëñ Tuubaa ma ne ko leetar bi kat xam naa ko te taxul ma gis Baye Fall di julli mooy ni téere bi ma ne ko téere bi xam naa ko mu ne ma xam nga téere bi mu ne ma waaw ma ne ko waaw mu daal laxu téere mu laaj ma ci bopp bi ma tontu ko mu laaj ma ci digg bi ma tontu ko mu laaj ma ca cat la ma tontu ko mu ne ma ah yow kat kuy wax ak yow ma ne ko wax ak man lu wér laa bëgg ñuxum ñaxam yi du ma ko laaj kenn du ma tontu ñuxum ñaxam lu wér lañ may tontu mu ne ma nag Serigne Cheikh Ibrahima Fall mos a sanc kër ab dëkk te du jumaa jàkka la fa mu ci la fa njëkk a sanc Serigne Jaara Mbay moo daan ilimaanam mooy natt jàkka yi fu mu sanc rek fu mu doon jàkka la fa njëkk a sanc ma ne ko Cheikh Ibrahima Fall daana julli mu ne ma daana julli ma ne ko ndax saxaloon na ko mu ne ma déedéet nag daawu ko saxal léeg-léeg mu julli waaye léeg-léeg mu ànd ak xaal boo xam ne du mën a julli mu ne ma waaye nag fu xaal ba jeexee du sëlmal fu xaal bi jeexee du sëlmal ñoom ñaar kenn ku ci nekk nee na ma fanaan naa ci néeg Cheikh Ibrahima Fall ba tey mun na fi la alquran ñetti raakaay safa wetar ñaar fukki isib mu rukkoo defal ñaar fukki isib rukkoo defal ñaar fukki isib rukkoo fajar jot
waaw kon bu ñu leen Cheikh Ibrahima Fall du julli ah kay Cheikh Ibrahima Fall dana julli waaw. siiwal nañ ne Baye Fall du julli doom ëllëg bu ca seen yoon nekk déglu leen ma wax leen li ma Cheikh Ibra wax ne bis sàngam Cheikh Ibra dafa maa yebal maag diw jox ñu cere wala sunguf yóbbul leen ko Sëñ Tuubaa nee na bi Sëñ Tuubaa di kàbbar julli ñu daw ci ginnaaw jaaxaan ñun ñu waa kër Cheikh Ibra ñun suñu yoon newul ci julli bi Sëñ Tuubaa sëlmalee ñu jox ko yóbbante boobu ni sëñ Saliou ñu ngi ne bi ma waaxoo ko jub Cheikh Ibra maa ngi ko fekk muy mi ngi ci buntu kër gi ñu wax laaju ma ci yóbbante ba dara Saliou julli nga ma ne ko Fall julli wu ma de lu la teree julli ma ne ko sa barke nga ñàkk ma koo digal nee na nii la Cheikh Ibra def ne ma saa yi digal naa la ko suba dana la fekk sàmmeegoo tisbaar dana fekk jur gii dallu tàkkusaan dana fekk jofal seegoo yëkkati satal la jox ma ne ma boo gaanu waaye te na nga siiw bala ngaa yëgati garab di gortalal xar yi na nga jàpp ñu teg ci ay fan mu yónnee ma genn wàllu kaamil alxuraan ne ma del durus téereb yàlla boobu Cheikh Ibra wax kii lii yar ko mu wax ma lii jàpp ma ne sëriñ boobu moo ko ne bul julli bu ko sëriñ bi newul bul julli nag mu bàyyi ko ci coobare moo ko bàyyi ci coobare araayta li si yanha abdan isa salla araayta li si yanha abdan isa salla mosuma dégg benn sëriñ fii sëriñ yi Baay Faal yi ku wax kenn ne ko bul julli am na jëmm ju nekk ci Kawlax gii nekkoon taalibu sëñ Modou Aminta di julli am ñu ko lëjal naan ko yow Baay Faal buy julli mu taal otom dem ba ci sëñ Modou Aminta ne ko damaa bëgg nga ubbee ma man yaay sama sëriñ waaye maa ngi julli nit ñi lëjal la Baay Faal buy julli ma lay laaj ndax ak Baay Faal day tere julli sëñ Modou Aminta ne ko bu ko yokkul du ko yàq lu baax du yàq morom bi diw sàngam ca Kaasawil ca Kawlax nga ñëw sama xarit bu nekk ca hôpital bu mag ba nga ñëw ma boole laag mu yóbbu la ba ca kër kooka ak yeneen yu bare ba am yoo xam ne maa ngi ko bind gëstu ko denc ko war naa cee bind lii mooy mbir mi kon gis nga fi ñu toll nii Baay Faal bi nga ak Baay Faalam julliwul na bàyyi Baay Faal bii julli sëñ Saliou ñeen keroog ba jumaam jo noppee mu koy waaj a jullee xam nga lu mu defa wër mboolem sëriñu Baay Faal yi di leen ko yëgal ba àgg ci sëñ Cheikh Fall bàyyi góor waxi ko fekk mu sóoni sëñ Cheikh Fall ne ñokket ni ko jumaa mu ne ko waaw mu ne ko jumaa mu ne waaw ba muy ñettee mu ne ko Baay Faal bu tabax jumaa lu mu fay def sëñ Saliou ñeen ak dëgëroon te tàng Cheikh Ibrahima ko yar mu ne ko loo mos a xam ci jumaa ba fi Rasuul lay jógee ba tey day xew ci sama jumaa ji ni ko sëñ Cheikh mu ne ko ndesitu àddi Cheikh Ibrahima képp fi nekk am na ñu ciy tabaxi taax di ci jëndi oto di ci takki jongoma man takkuma jongoma tabaxuma taax jënduma oto néegub yàlla laa ci tabax buñ demee bis fenc fu ñu waxee ba jàll bu ma waxee jàll sëñ Saliou ñëw lii la wax keroog ba muy julli jumaa ji sëñ Saliou ñëw ak doyoon na ko baatub tubaab du ko wax boo ko waxee ci wetam jataay ba yàqu tuba yi salopet képp doo ko sol wut seeg moom waxuma laa ko pantalon ab mañeto fan ab taalibe bi jëndal na ko mu ciy déglu mboolem arafi tubaab bi yëpp daf koo xeet ku doyoon na waar la rajo xam nga nu mu ko tudde woon rajim mañeto fan xam nga nu mu ko tudde mukallim ab toog su xam nga nu mu ko tudde gilint batterie nu mu ko tudde aw xal sama gilint day xal wi daa néew doole kii ma lay wax boo ko xamoon da nga xam ne beneen nit la woon mooy mag ñooñu seeyoon ci sëñ tubaab bañ tubaab bi ndax ni tubaab bi def sëñ tubaab tax ñu far bañ tubaab nag ba far gëlëm ba far nag seey ci biir dara waralul loolu ni tubaab bi def sëñ tubaab tax ñu far bañ tubaab bi ba duñ wax sax waxam duñ xool lu mu bind loolu dong nga leen ci yóbbu gis nga keroog bi muy jullee jumaa ji xam nga lu mu wax man Saliou maa ngi laaj bu ma bëgg ñu tontu ma boo nee Cheikh Ibra laa yaakaar di fen di njaaloo di sàcc lu ne mën nga ko def dañ naan aka saay waaye taalube ñu ne boo nee Cheikh Ibra laa yaakaar ne allahu akbar ñu ne gëmatoo Cheikh Ibra mu ne lu bon du la tàqaleeg Cheikh Ibra lu baax di la tàqaleeg Cheikh Ibra nañ ma tontu fuñ ko teg nit ku doyoon waar na woon ak yeneen yu mu jëf ma teewe ko xam nga kuñ la tudde mu mel na nu fukki at ak ñaar mu tarbiye ma ko nee naa la Baay Faal bi nga xam ne moom li mu gis du julli na bàyyi Baay Faal bi julli nag
sëñ bi mandul ci sa lii bàyyil kee mu mandul waaye ñoo bokk fi ñu toll nii ab sëriñ suñu sëriñum sëriñ yow nii nga jàppe man ma jàppe sëñ bi nag bul ma sonal bul ma bàyyi loo nag man bàyyil si julli gi bàyyi faal du julli bul ma wax loolu yow bi nga jàppal ci boobu mu dëgër waaye bàyyi ma tamit man bàyyi faal buy julli ma julli sama julli nag su ko defee jàmm dal ne bay